أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم barkeb Xadimul Mustafa assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu Cheikh Mouhamadul Muntaqa Xadimul Mustafa yàlla nga fi yàgg te wér ci barkeb Sëriñ Tuuba dafa waxoon Cheikh Mouhamadul Bachir mii léegi ay kàddu mu war koo jottali waaye mu ñaan ko ne ko na kàddu yooyu na ko waxal ci làmmiñu boppam mu ne ko Mbàkke xanaa kon ma jéem rek kon nag sëriñ bi dafa wax sëriñ Basiiru mii ne ko neel Cheikh Mouhamadul Muntaqa ñun mbokki sëriñ Tuubaa yépp sant nañu ko gërëm nañu ko noo ngi koy ñaanal ndax lii nga nu defal Mbàkke tey jii boole nu ci ndigalul sëñ Tuubaa gi woo ñu ci kër sëñ Tuubaa gi yendoo ak nun bernde nu bernde yoo xamante ni yii yu am solo la loolu Mbàkke gis nañ ko baax te jàpp ko baax muy lu rëy lu jombe loo xam ne mënut ko amal sunu bopp mu wax ne Mbàkke àjjumay tey jii àdduna ba àdduna daj Tuubaa rekk ko am tey jii àjjumay tey jii amut lu mu àttanut tey jii ak fa nu jëm loolu de Mbàkke mën naa ko waat ndax Mbàkke loolu lépp nag yow mii la ko Sëriñ Tuubaa baaxe nga baaxe ko njabootu Sëriñ Tuubaa gi baaxe ko mbooleem mbindeefi yàlla yépp ngir bëgg ñépp jariñ ci Sëriñ Tuubaa kon Mbàkke ñépp bëgg na ci yow nun njabootu Sëriñ Tuubaa gii day yow de Mbàkke la nu am yaay sunum Sëriñ Tuubaa yow la nuy xoole Sëriñ Tuubaa kon nag Mbàkke dimbalu nu rek naanal ñu nu am kàttan ami xéewal di liggéeyal Sëriñ Tuubaa jaare ko Mbàkke ci yow àdduna li muy rëy rëy li mu wax léegi rek bis bii tey bis bu rëy la gannaaw nag Sëriñ Tuubaa woon ko baaxe nga baaxe nu ko Mbàkke kon jërëjëf nun dey nun njaboot Sëriñ Tuubaa gi dey jàqunu tiitunu ragalunu ñeme nan Mbàkke ndax yow yaa ngi sunu kanam lépp loo xam ne mi ngi jëm fi ñun te war sa ñëw Mbàkke nga fangal nu ko loolu xamees na ko bu wér àdduna bii de li muy yëngu-yëngu ak nu mu mëni mel nun de Mbàkke yëgunu ko noo ngi sant Sëriñ Tuubaa bu baax xéewal yi bari na noflaay bi am na sonnu Mbàkke gita dàqunu Sëriñ Tuubaa li mu liggéeyal yàlla liggéeyal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam liggéeyal ko mboolee mbindeef yépp coono yam ca jànkonteel yépp moo waral Mbàkke sunu noflaay yi rek ndax Mbàkke noo ngi nii rek bay nu gorun te Mbàkke fu xéewal jóge jëm fi nun te Sëriñ Tuubaa rek ko nu fàggul Mbàkke te loolu démb la Mbàkke te wóor na nu ne ëllëg lay raw li muy neex neex fii ci àdduna bii nu ne ba kenn ku ne jafe ne yaa ko andi Sëriñ Tuubaa ko andi te kat ëllëgay dàq Mbàkke ndax bu njëkkoon de mag ñi daananu xiif daawun sol séer yu doy daawun lekk lu neex daawun naan ba màndi daawunu tëdd ci tabax yi di sonn nag guddeeg bëccëg te Mbàkke coonoo yépp nag teggal nga nu ko Sëriñ Tuubaa teggal na nu ko tey ji Mbàkke kan Mbàkke noo ngi nii kat di tëdd ci kaax yu rafet di lekk moos lu neex di naan naan yu neex kon lépp Sëriñ Tuubaa ko waral te Mbàkke ci yow rek la ko jaarale kon nag nun mbokk yi nanu góorgóorlu li dox suñu digg ak Sëriñ Tuubaa moo di ak taalibe rek nan ko jàpp bu wóor a wóor ban koo caaxaane ndax loo xam ne lii ci nga aj sa tey aj sa ëllëg muy cër bu rëy kenn du ko foowe te Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi ni mu bëgg Sëriñ Tuubaa bëgg ko wormaal ay waay mbokk yi nan ko jàpp wormaal Sëriñ Tuubaa wormaal dëkkam bi wormaal njabootam gi wormaal taalibeem yi ay waa ji nanu ko wormaal Sëriñ Tuubaa ak dëkkam bii dégg ba mu koy sanc moom donga woon kenn wettaliwu ko ci pëstéef bëgg a liggéeyal yàlla jaar ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu jekkee nag tey ba nëga ni
am nu bëgg jëme am po ci biir dëkkam bi ñoon de yërëm na leen dëkk bii day nan ko wormaal ku ko wormaal doo ko reccu tey jii ak ëllëg fa nu jëm waaye wefee di fi def nu warut loolu de warut de loolu de nee na mi ngi koy sañ a digal mbokki taalibeem yi nee na digale wut de nee na da koy ñaan njëkk ngir yéene kenn ku ne am lu baax kon nag Mbàkke nun Mbàkke noo ngi nii ci say loxo rek ñaanal nu ñu yàgg ànd ak yow yàgg liggéeyal Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa nangul mbooleem liggéey Mbàkke ñoo ngi lay ñaanal Mbàkke bu baax kon nag Mbàkke sant nan bu baax noo ngi sant nag ci mbooleem turi taalibe yi am na ñoo xam ne li kàddu sëñ Bass mii bu ko waxee waaye mbooleem jàngkat yi sëñ Yuusu Joom ñoom ñii ak ñi nekkoon ci alxuraan ji ak ñi doon sikurullah ci bisub tey bii ñëpp nee nañu taalibe yi gis nañu ko Mbàkke te nangu nañu ko Mbàkke ndax liggéeyal Sëñ Tuubaa bii ku yàlla bind munu ko yàq de kanam rekk la jëm Mbàkke kon nag nanu fas yéene feddali laxasaa yi ànd ak sëriñ bi rek di ko liggéeyal rek tey ak ëllëg gënu jëm kon nag Mbàkke nee na mu ngi jégalu baax Mbàkke tuubal wax ji wax wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu